أدعو إله الذي حمد مواهبه لجملة الخلق ما يختار من برا ناجيت جل أخواما وكرمني تكريمات وكل من لقن بريا. internet Banlieue Actu ñu nekk fii ci grande mosquée bu Touba ci bis bi nga xamante ni mooy bisu Magalu Touba bi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. La Banlieue Actu, la télé des surprises et du suspense. Papa Mbengue laa tudd Kees laa dëkk. gi moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. noonu ci la ñu juddu ci la ñu yaru ba tout tànk ba léegi toujours ñu teewe ko di ñaan xewal yi gën a yokk te mi ngi yokk incha allah ñu ngi ñaan itam sama ngóor si nga xamante ne ak yow mi itam sa borom yàggal leen fi. man de maa ngi jógee dëkk bu ñuy wax Fissel Mbadane waaw maa ngi jógee Dakar nag mais Fissel laa dëkk waa magal yi moom macha allah neex na kontaan nañu bu baax a baax a baax macha allah avancement am na ci bu baax a baax kenn du Serigne Touba. waaw mais dafa mel ni nag am nga ci loo ci fas ndax dañ ne fii barab la boo xamante ni lépp lu fi waay ñaan suñ borom dala koy nangul tey ban yitte nga amoon boo xamante ni fas nga ko ci màggal gi te am yaqin ni Sëñ Tuubaa dina la ko defal. wallahi ba li ma fa gën a indi nag mooy barabu Sëñ Saaliw bi yàlla may ma taw bu ji góor ma tuddee ko Sëñ Saaliw loolu moom ma ci gën a itteel waaw loolu moom bokk na ci lu ma itteel lu ma gën a tax ma ñëw ci barab bi waaw loolu bokk na ci yàlla suñu borom may ma taw bu góor ma tudd ko Sëñ Saaliw. amiin jërëjëf sëñ Pape yaakaar naa li mu wax daw na yaram muy li nga xam ni moom la am ci yitte fas ko ci xolam mooy ci barab bu tedd bi nga xam ne mooy barabu Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké mooy ñaan yàlla suñu borom may ko doom ju góor ba mu mën ko tuddee ki nga xam ne mooy Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké. Serigne bi ñoo ngi lay dagaan faqi dafay nangoo dagaan nangul nu lépp lu la ñaan sarax nu naatal xarnu be bonu joxoy la nu yoroon Mbàkke Balla dootu nu def la nu defoon xanaa yagoon yaru nan sarax nu naatal xarnu be. jërëjëf sëñ bi macha allah ni nga ubbee am na solo. ñun ñu ngi jógee ba Dakar fu ñuy wax Yaraax waaw am yéene teew ci màggal gi ndem bañ juddoo ba léegi mosuñu cee jóg di sant Serigne Touba Khadim Rassoul man moom mu ñuy defaral lii amuñu loolu moom. Serigne Touba moo tax ñu xam diine bu ñu demee bay jàpp bay julli grâce à Khadim Rassoul kon amaana lépp luñ si wax rek waxaat la rek. waa liggéey bu am solo muy waa Hizbut Tarqiyyah muy ñeneen lépp incha allah rabbi danañ ko toppal fii ci seen site internet Banlieue Actu ci kanam tuuti incha allah rabbi. La Banlieue Actu, la télé des surprises et du suspense.